ayca mbokki Sénégal mbokki làmb mbokki internet yi ñi nga xam ñoom ñuy suivre ci la légende TV di ñu seetaan fi nga xam ne moom mooy Phénomène TV waaye itam dina ci yokk Ngoundiane Info ci kanam di ngeen xam pour lan la tey ñu ngi fii Médina ñu ngi rue 27 angle 18 bu ñu neexee ñu ne rue 27 angle 20 ci diggante 18 ak 20 ku fi jaar laajte fan mooy place Abi Rasoul danañ la ko won Abetou Samb di gonek Ngoundiane dëkk ñaax waaye itam gëm boppam jóg ba jóg jotee jàng ba jàng jotee ñëw doon bañkat moo ñu defaral place bii indi ko mbokki Sénégal yi nga xam ne képp ci 14 régions yi mboolem communes yi boo commandé nañ la ko indi na mu ware jox la liñ la war a jox loolu dinañ ci mën a ñëw mooy sponsor leader moo tax ñu commencé ko tey nag ku ma gis sama toogaay gis ñaari jàmbaar yi nekk ci sama ndeyjoor kii nekk ci sama càmmoñ di nga xam ne toog nañu toogaay ba ñu daan toog muy toogaayu làmb business production woote Souley Ndakaar ne fi Souley Ndiaye ne fi muy doon ñaar ñoo xam ne ñoom ñu représenté le promoteur di Issa Thiaw bu borom business production lu koy nuyu au passage waaye di nuyu Badou le phénomène nuyu Murit borom légende TV bu Ngoundiane Yaro baax ware Toubatoul Boylo ware Ngoundiane càngaay ñu war a daje fan Ngoundiane Pay ca stade municipal ba 4e jour de la tabaski yàlla ni ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekke ko tal ko muy combat boo xam ne Boylo gune guñ ko indi Ngoundiane mu ne jeexal naa xale yi daan naa samay nawle daan naa samay mag yeneen mag ñi nga xam ne dama leen tallal loxo ñemewuñ maa jox revanche wala ñemewuñ maa jox loxo ndaxte ku ma ci jox loxo boo watul naa putuxlu daan la ñu ne fan la ñuy jëm ak moom mu ne toj na lépp ba ñu ko géewalee diggante mag ñu bëri fenn la leen jaar kenn ku ne mu tegle ci place am du ñu fàtte diggante mag esamaay waaye itam du ñu fàtte digganteem ak ay champion yu bëri mu ñëw am fu mu faqastalu parce que nag tànk buy dox mooy faqastalu Yaro baax waree Toubatoul ñu naan gone goo ko booleen di présenté wu Yaro baax day peer waaye bu demee ba combat bi waaj dafa mel ni am na lépp yi mbër sunu xel dem ci Boy Diouf bu Mbeewaan waaye itam sunu xel dem ci ay champion yu bëri ñi dëkk Toubatoul ngeen xam ne Toubatoul Ngoundiane benn bopp la ñu kenn mu leen xar ñaar waaye nag Yaro baax doon mbër moo xam ne dañu ne force tranquille la dafa nëbb boppam bu arbitre sifflé rek da nga rëcc lu taxoon nga jël avance am Boylo ne ko déet jëlal avance bi mbër amul ragal maag yow ñooy jongante ci diggu géew gi lay doon ci stade municipal bu Ngoundiane balaa ñoo commencé dañuy ñëw ci Souley Ndiaye su ma ne Souley Ndiaye su ma neexee ma ne Souley Ndakaar ñaari Souley la ñoom ñooy promoteur bi ngeen taxawal journée bu toll nii drapeau monsieur le maire Mbaye Sarr ñu war koo bëri 4e jour tabaski ca Ngoundiane incha allah yal na ci yàlla yóbbu ak jàmm Souley ana lan nga mën a wax mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo lay suivre ci la légende TV ak Phénomène TV. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu grand Biram di nuyu Abiyadi Samb di nuyu mbër yi vraiment di rafetlu li fi nekk lépp di wax ne que ñu ngi jëm ci bés bu rëy 4e jour tabaski Issa yebaloon ma fi tey bëggoon na fee teew mais am tuuti empêchement rek moo tax ñëwul di jëm ci bés boo nga xam ne nag vraiment bëgg nañ mu réussir le drapeau Mbaye Sarr muy Mbaye Sarr mi nga xam ne maire Ngoundiane la ko bëgg a def sànni ko gu ko nag mais moom lañ ko bëgg a def bu ci yàlla àndee vraiment di ko rafetlu aussi ci ñaari mbër yi ko seq kii ware Toubatoul nga xam ne ñu ñoo bokk tund bi bokk suuf si kii ware Ngoundiane nga xam ne tamit am benn la rek moo ko Toubatoul di si ñaan jàmm biñ si ñaanee jàmm ba pare di nuyu Murit ak Badou mi nga xam ne tamit ñoo moom télé yi di leen gërëm bu baax di sant yàlla bu baax nag ci Abetou Samb mi nga xam ne ñoo bokk lu bëree bëri mu waree Ngoundiane moom tamit nekk jàmbaar comme ni nga ko waxee vraiment muy bés bu rëy ñu say jëm te bés ba la boo xam ne nag vraiment yeneen ci woo nañ ci ñëpp waa Ngoundiane tundu jaag beeg Ngoundiane càngaay ak saameel ba mburwaay ak fépp ba mbus nax ñu ngi ci woo ñëpp bu bés baa daal ñaan nañ ci yàlla yóbbu ñoo ci jàmm ak salaam di nuyu ñëpp di sant ñëpp vraiment di si woo tamit monsieur le maire Mbaye Dione
waaw ñu ngi ko ci woo bu baax a baax ci bés bi waaw di sant yàlla bu baax di gërëm Souleye Ndiaye lu tàgg morom ma lay fekki Souleye Ndaka ñaari baat rek lan moo tax ngeen jël ñaari mbër dama li ma jaaxal daa mel ni dañoo yemoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa leen di nuyu bu baax a baax li tax ñu jël ñaari mbër yi dafa doon combat boo xamante ne combat bu ñuy wax combat soog Boylo ak Yaro Ba tout le temps man maa leen di déglu si seen groupe bi. lu ñuy wax moom si groupe bi moom buñ ko wonee si suuru lamb ji rek day doon lamb boo xamante ne maanaam day doon lamb ju neex lamb ji itam ñu ngi ñaan yàlla lafal leen cat musal leen ci saytaan yi boo suuru tabaski bi 4e jour ñëw ci jàmm ñu fexe jëflante lu ñu war a jëflante si suuru lamb ji noonu lay def di nuyuwaale Murit maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu abi borom place bi di ko ñaanal yàlla yokk ko bu mu yegg ko defal ko jàmm ak salaam defal ko magasin bu rëy te wax dëgg fa la kontaan nañ trop di nuyu ñëpp ñoo fa xam te ne ñoo fi teew di leen ñaanal jàmm bu baax Biram maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi itam monsieur Issa Thiaw président maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaanal yokkute di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla defal ko réussite ci lamb ji bu ñu jëm ci 4e jour de la tabaski maa ne di ziar bu baax a baax kontaan naa si trop. jërëjëf Souleye jaajëf. du ma dagg damay jox Abiyatou Samb Abi lan ak lan nga fi jaay Abi. asalaamaaleykum wa rahmatulah grand Biram ñu ngi nuyu ñëpp ci ñu ngi bëgg a tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yal na ñu eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin balaa ñoo wax lu ñuy jaay aussi dañuy nuyu yëpp parce que yow Biram buntu nga biir Ngoundiane làmb nga rek. waaw te itam li may waxaat rek di ko rafetal fii encore muy entre Touba Toul ak Ngoundiane benn bopp la que le meilleur gagne waaw yal na yàlla def jàmm yéen ñi aussi waa business production bëgg naa ba gis leen fu raw fu Abdou Aziz Ale Ndiaye nekk loolu nag liggéey bu métti la c'est un long chemin à faire gëm-gëm la te xam naa Ngoundiane ci lu mu dugg rek da koy daan ma ñëwaat aussi ci ki ñu tuddee bés bi rek kooku jàmbaar faq dëdd man ñemewuma kenn nit ne Baye Fall nga mais moom sañ naa taxaw ne Baye Fall la ndax Baye Fall la muy Mbaye Sarr kooku nag kuy bëre drapeau mën nga ko jox jom war nga ko jox fula war nga ko jox yar war nga ko jox teggi ndax boo ñëwee ci yar rek boo ñëwee ci Mbaye Sarr da ngay dëpp man mi Abi nekkuma dara lii yëpp seen mbaax la waaw li nga bëgg a rek lu wadd rek moromam lay ñëw fekk si fii daal loo ñu commandé dañ la koy jaay bu mu des bakkan loo ñu commandé daal loo xam ne doomu nit ku baax te julit dina ko soxla ñun Abi Rasoul dañ la koy jaay waaw ñu ngi fii ci Mayluus ñu ngi ci Mayluus yi ñu ngi ci mbasin riche yi ñu ngi ci jesner yi ñu ngi ci val yi ñu ngi ci brodé yi ñu ngi ci robe chinois yi ñu ngi ci dàll yi ñu ngi ci parfum yi ñu ngi ci accessoires yi ñu ngi ci lépp loo ñu commandé ñu ngi fi petit cosmétique aussi ay parfum ay savon ay lu ne ba mu des diw xeesal ñu ngi ci lépp waaw damay yor ay cak-cak waaw parce que bu ma laay fait pendant 3 jours damay départager livraison yi kii aw fii kii aw fii kii aw fii bu soxla woon commande 200 000 te tollu Touba dama ko koy jox waaw te bu ko neexee nag fu mu munti nekk kay waaw dans moins de 6 heures de temps da nga koy jot waaw merci beaucoup xam naa ne lu duuf ci nag bi moo xëjandawul ci cin li la muy jaay xam naa ne romb na sax la mu wax fuuf waaye nag dañuy dem foo xam ne moom mënuñu ko fa ñàkk a dem parce que kat moom dañoo ne oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ci dama ko def léegi xam naa ne yéen dinaa leen ko ay jël leen téléphone yi def leen silence ndax maa ci njëkk a tooñ nag ngeen jéggal ma toujours dañu koy def vivreur sama ndeyjoor Yaro baax sama càmmoñ Boylo su ma naroon jox kenn ki lan lay def damay def ni xale yi daan wax kele ngati léeng wala jamaa mu baatu ulay mu leemoo Boylo nuyu naa la. waaw asalaamaaleykum maa lay fay Biram waaw di nuyu ñi fi teew ñëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam waaw di ñaanal suñu waajur yi fi jóge yàlla xare leen àjjana ak ñu mu fay fekk yëpp waaw suuf sedd seen kaw ñun ñu fi des tamit yàlla bàyyi ñu fi mu leen di ñaanal chaque jour mu leen di fekk si waaw di nuyu sama adversaire Yaro Ba di nuyu grand bi mu àndal waaw di nuyu waa dëkkam waa gàdd xaay ndax am naa fa ay soppe maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw comme li ngeen wax rek waaw di nuyu tamit borom place bi Abibadou mu nekk sama mag nekk sama lépp vraiment nekk nit ku baax tamit waaw di ñaan tamit place bi yàlla na fi yàlla def taw fi ak taysir rek te xam naa loolu bu fi amee rek sa kaw sa kanam lay doon incha allah waaw jàpp rek góorgóorlu ñeme ko taxaw dëgër incha allah day baax
waaw. nuyoo bi daal am na li ma ci jàngat abi waaye nag danaa ci ñëw Yaro Ba nuyu naa la. Atos ñoo lay fay auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci bi sant suñu ñaari waajur ñoo nuyu ñi fi teew ñëpp. naa la Yaro Ba la ci kàddu gi borom du moteur 100 câble 313 la avocat di booli. waaw. waxaatal. man Yaro Ba la ci kàddu gi borom duul moteur 100 câble 313 la avocat di booli. maa ngi nuyu sama adversaire booloo bu baax a baax. abi loolu jar na tàccu de man déet man damaa réer man 100 carburateur bi téeméeri carburateur la wala bu amul carburateur la parce que 100 SANS noonu la yéen ñi jàng wala 100 ak CENT téeméeri carburateur wala bu amul carburateur. lay toos dama ne. waaw léegi Yaro Ba la ci kàddu gi borom duul moteur 100 câble 313 la avocat di boole xaritu abi. Rasoul. Issa Thiaw xaw ma foo jaar waaye doy na war Boylo sa nuyoo léegi da nga nuyoo bu mu mel ni da nga tooñ Boylo lu la boole gàdd xay. non gàdd xay yàgg naa ak ñoom waaw dama fa am ay soppe yoo xam ne vraiment wax dëgg fa yàlla damay déggante ak ñoom si jàmm ak salaam nag. yaa ngi tas dëkku jàmbur de. non doxuma pour jaxase sax damay wax rek lu fi nekk. man moom ruslan wax li nekkul si man. ay soppe laa fa am te vraiment tamit xam nga. wax dëgg fa yàlla yëg nañ combat bi te tamit comme li ñu wax rek. waaw ñoom ay nitu góor lañ tamit. waaw ndax ñoom tamit ku ma si dégganteel benn baat bi la ma wax pour sa waay bañ a nekk foofu sax di am lu muy kii. vraiment ñoom ñëpp dañ ma xamal ne comme suñu mbokk la suñu lii la moom la ñuy topp. te loolu mooy nit ku dëgg man li ñu wax rek loolu laay wax quoi. xam nga laaju ma leen dara tamit mais man su ma amoon combat. ak koo xamante ne maanaam sama xarit la maanaam mu bokk ak mbër mi ndey ak baay sax dama ko koy wax combat man loolu laa xam. Yaro Ba mi ku mu bokkal ndey ak baay gàdd xaay sax su ma ko xamoon. te mu nekk sama xarit damay taxaw ne ko dama am ak sa mag bi combat. day ñaan rek yàlla na leen yàlla defal jàmm. wala xol nag xam na fu muy feete. mais naan tamit ngelaw la day naaw ku ko dégg tamit yaa koy mën a dégg sa nopp yi rek ak ni nga koy rafetalee. noonu la demee. non man su lay jommi naa tey de daal wax dëgg si yàlla ba ma déggee 100 carburateur xaw ma ban 100 laa koy teg nag. waaye li Boylo waxaat nii nga ne ngelaw ndax sax ma mën koo jàpp ngeen baal ma ngelaw naka. non dama ne ñaan. waaw ñaan dañ day génn si làmmiñ doon ngelaw. waaye nëpp yi koy dégg ñoo koy nangu xam lu mu ci jublu mun na ma ñaanal si ngelaw li ma rafetlu ko téye ko noonu fekk tamit li nekk si xolam mooy faral na Yaro Ba ba pare. loolu la yàlla dogal li yàlla dogal ak moom li mu wax mun na wuute mais tamit àdduna noonu la ku nekk daal li nga dégg yaa koy mën a rafetal mu rafet. mais boo ko ñaawalee tamit mu ñaaw. Yaro Ba dégguma jàmm de. sa waay dégg nga lu mu wax est-ce que. waaw père di nga li mu wax. booloo man sax soppeem laa dama koy topp. parce que Serigne Touba. mais nag comme li mu wax rek. parce que man Ngoundiane dafa am ay nit. barke Serigne Touba. ñoo xam ne tout le temps man ñoom dañuy dégg ne ana si lépp. li ngeen bëgg a wax ni li ngeen di dugal sama xel xaju ci. dëgg ma de. Birame. waaw maa ngi jégalu waaye face à face lañ woote quoi. waaw bu ñu nekkee fii xam nga gars yi commencé nag di jéem a jaay affaire mel ni ay xarit lañ te fekk nag ku nekk jël na sa avance su jàmbur te ñoom dañoo war a neexal lamb ji. am na li nga xamante yëfu tapet la. dëgg ma de. voilà dama ne la. duñ ay xarit de fekk lamb ji jeexut. ca woote wuñ jàmm fekk lamb ji jeexut. fair play amul sama diggante moom fekk lamb ji jeexul. dama ne ko mbëtt mu naajee xëy coru wàcc yoonam ko ñaanam fa ndugu du sax nga xam bëriwut loolu laa koy lancé moom. man di réer naa Boylo dégg nga lool. waaw man dégg naa lu mu wax man moom comme li may wax chaque jour rek. wax moom yomb na. jëf tamit ku nekk xam na ne lu jafe la. da nit ki moom mun nga wax. ni nga mel mais jëfe ko moo yombul. yaa ngi dégg man moom lépp lu ma wax rek. loolu dama koy jëfe ak lu ma mën a dikkee nag. man loolu dama koy jëfee voilà. te man dama jàpp ne bu jour sa da am baat bi ma ko wax bàyyiwu si xel. nee naa ko samay toolu maam foofu nga may fekk. te foofu képp ku ma fa mos a fekk rek da nga échec. loolu jaaxal te Biram. mos naa door mbër mu daanu de. waaw mais kii bu moytuwul mooy doon sama deuxième kaaw na bàyyi loolu xel. lii xiif la wala gàllaay. loolu xiif lii ay bagaas la. père. kii souvent dama ko déglu mu wax lu bëri naan ci ay toolu maam laa koy fekk. waaw. dama ko bëgg a xamal ne maanaam suuf maam sos noonu. man dama ci am cër. ban cër nga fa am. te maamam moom li mu yor bi ñu koy xàll. moom mi taxut. maam xaalisam la yor di jaay ci man sama xaalis la yor di jënd na bàyyi loolu ci xelam. doo doon deuxième kawam. déedéet.
non kaw la wax de maanaam dóor mu këpp daal. dóor mu kaw. père li ma koy ñaanal xam nga mooy lan. lamb ji képp ku ëpp doole. yal na yàlla may ndam. ku gën a liggéey yal na yàlla may ndam. ku gën a mobiliser yal na yàlla may ndam. lay wax day jeex. Boy Lo kon kay mun naa jël sama drapeau dem feetoo ji ko Ngoundiane ak Medina ndax xam naa ne moom. fekk ma sama dëkk ëpp ma supporter. bu ma naree fekk sama lamb man. ma tekk ngemb dem noppali ko xam ne lamb mun na ma si am dara. mun na am lu nekk nag ba mu des ñaar yi du ma ëppale supporter. du am ndam incha allah. Boy Lo li nga saxlal la. lii ay bagage la rek ñii ñoo ma ko jox ñi ma àndal ñoom Abdou. waaw kii tamit maa ngi koy sant day taal enzyme di dugg fu ne barki alxuraan Abdou mii nii. bilaa aw ma fayam maa ngi koy kii bu baax ak Pape taximan maa ngi koy bëgge bu baax a baax. moom tamit lu ne lay daj si man otom bi lay taal essence fu ne lay dugg ak man. billaahi père comme li may wax rek kii nii. waaw mu naa leen yaroo ba arbitre suuf lem dabang na suus mbapat mi tas na yaa ngi si suuf dégg la tekki la yaroo ba maa la mën fuuf. doo xool xanaa. man da rek dégg. yàlla mi tim xam na ne. dinaa ko duma ba mu wari. wari lan. Boy Lo ma su ma la nambee daan ci duma ma la. wallahi duma bëre si. dama lay duma ba nga war ma jox la jàpp daan jàppale di nga bëre di nga xeex. di nga bëre di nga xeex. am na ay gars yu fi jaaroon nag. mais bii borom laxasaay bi la de. lu leer laa lay tegal nii borom laxasaay bi la. booy nelaw bay ba nga xëy nelaw waaye boo ko yow di ko yeewaale ak Boy Lo di xeex ak moom. wóor na Serigne Touba dama ko duma mu war a ma jàpp ko daan. maa ko dàq bëre maa ko ëpp doole ëpp ko sañ-sañ daa ko xeex kii tàngul méttiwul. kii sama doomu ndey moo ko jàpp bëgg dee moo njaay est-ce que xam nga ko man moom lu mu bokk. loo leen bokk booy tas maam bi dina bëreel nii parce que est-ce que xam nga moom lu mu bokk. mais kooku est-ce que dina ñëw sun ñaari yaay bu ñëw bokk benn néegam ndey ca da koo jàpp du ma ko war a jàpp ko daan jële bu rëy jàpp yóbbu 5 ca bii ca maay cat mi. mais boo waaj nag. Boy Lo loolu loo ci wax. lu mu wax nangul naa ko de man. man maa nekk nag doomu aadama boo xam ne. sama xol dara kiñaan nekku si. lu muy souligner yëpp amul sens affaire yi man ak moom maag Pape Mbaye passé na. mais est-ce que Pape Mbaye dina ñëw. non Pape Mbaye mun na ñëw. non mun na ñëw mun na gérer lépp loolu si lamb lañ ko fekk. lamb moom da ngay daan tey suba ñu daan la. da ngay fayeeku ci Pape Mbaye. non man maanaam Pape Mbaye sa bàyyiwuma ko xel. man moom mi nga xam ne moom laa war a jàkkaarloo arbitre suuf la ngelaw li jeex ma fekk ko foofu duma ko daan ko. maa la ko wax père. père da ngay duma. père Abibatu dafa wax lu am solo. Mbay Sarr Baye Fall dëgg la. xakkan yaa ngi dégg moom lañ tuddee drapeau kon drapeau Baye Fall la ñuy bëree. ku xam maam sa Ibra Fall xam ne si lu tàng jër la doon dox. di xuus si jam-jam yeeg di daj lu ne. taawam Fallou Fall gis nga nu mu demee moo demoon sa géer ga. liggéey lépp kon xam naa combat bi ku ne day yomb rek si ñun ñaar da ngay nax sa bopp. mais kii père kii. bu arbitre soufflé leneen lay wax incha allahu rabi. nee na da lay duma ba pare doog laa daan. loolu mosul am kenn mosuma duma si làmb daan ma mosul am te du mos a am nag. ak borom pom bi man de borom pom bi laa koy. man pom bi de jaaxal maanaam père ci gàttal bu ko neexee. ñu teg reliquat yi. maanaam. ku daan yóbbu ku maanaam lamb ji bu arbitre soufflé ku si xib tànk dellu ginnaaw. nga ñu joxe si reliquat. père man loolu mu wax man dama bëri yërmande da xam naa su ma ko daane yërmande man mbër mu ma mos a daan avant may génn géew bi dama am ñeewantal si yow loolu yàlla def na ko si man. barki Seydina Mohamed man noonu laa mel quoi kii su ma ko daane na ma yóbbu relikaam yàlla na ma yàlla toroxal su ma ko daane damay yëkkati 20 000 francs dollil ko si xaalis bi kaar yi xam nga affaire dafa metti ma ne ko am yoxal. noonu la demee gan noonu lañ koy dalalee instant yi ni moom xam nga mënu ma koo ruube sax ndax dama ko fi ëpp ay mbokk mun na gis ne muy loolu mais man. ñi koy dee xam naa ko bu baax. waa internet yi leen di seetaan li ngeen di def ci jour ba la ñuy xaar. waaw li ñuy def ci jour ba mooy li ma la wax rek. billaahi dañ ma yónni yàkkamte ma. te man li ma gën a jaaxal. sa waay mu ngi yey pomam abi doyu ko mu ne borom laxasaay bi dama koy duma ba pare doog ko daan. booy loola jàkkaarloo dama lay duma doog laa daan man loola ma jaaxal quoi man xaw ma. loolu puusul paasul. ah. booloo bi nii. puusul paasul. wóor na Serigne Touba Mbacke laa wax ne saxaar gu pan la kan moo koy puus fan lay aw. dama ko bëgg a xamal ne maanaam moom mbokk yi muy woote noonu. fii na jàpp ne maanaam moom ñoo si bokk yam. père man 15 combats laa am su ma neexoon ma ñëw fii di wax ay 15 combats laa am 5 combats laa am arène nationale daanu fa benn yoon Ngoundiane ma bëre fa 13 combats xaw ma daanu foofu ñaari yoon
kon xam affaire ay palmarès man yooyu noonu man yooyu gondewu ma quoi man jàmbaar li ma teel a dugg si lamb yow xam nga ma barki Dembo Ndiaye laa juddu dama am fit maanaam fekk sama morom yëpp ñuy hésité di échec maanaam ragal bëre naan bëre dafa teel ma dugg si def si lu kenn dem bu ma demee bu xale bu ndaw di takk ngem Ngunjaan di bëre ginnaaw yàlla sañ naa teg sama loxo kaamil ne man maa tax ñu ñeme ko ndax maa si xuus jàll yàlla di ma ci suturaal ma ci am ay ndam yu set wa ñu may boole ñoo xam ñoo ma mag fuuf ëpp ma doole fuuf yàlla di ma suturaal yàlla moom nag moo ma doon may dem na ba instant yi mu may xañ ci ay 2 défaites 3 défaites dama koy santé rek takkaat jóg man sama yoon découragé bokk si moom si défaite la jógee man si défaite laa jógee kon na sant yàlla ma sant yàlla bu ñu demee ba ñu tëgal ñu grand combat te ñu jóge si loolu dañu war a sant yàlla ñun ñaar mais maag moom safara moo si ne si diggante bi arbitre bu génnee fu ma ko fekk du ma ko dooree du taxaw maa la ko wax père damay dégg muy waxu sant yàlla ñu avant ñun nuyoon sant yàlla kon yàlla imaam yàlla lañ jiital suñu lépp mais yàlla minute yi xam na ne li ma naan ko souvent mbëtt mun naa jee xëy ca du wàcc yoonam ku koy ñaanal fan du gudd sa xam-xam bëriwut boyloo am na ko xam saraxu moromam de xaw ma kan la ci ñoom ñaar père man doomu ñay la kenn du may ñaanal rëy gudd fan kese lañ may ñaanal Ngunjaan yëpp xam na loolu ak Medina man bëre nekkul dama dem si mbedd mi rek gis nit ñi di bëre ma bëre non man jërbaatu Daawda Ndaw laa doomu Cheikh Dole ak doomu Mbay Thiaw xam nga doomu Usu Joojo laa loolu rek doy na mbër suñu waxantee dëgg rek loolu rek doy na mbër Usu Joojo moo ma dugal si làmb moo ma ñemeloo doxloo ma fu nekk ne ma di nga am si dara si làmb ji ñaari combat la ma gume yàlla moom ko yàlla na ko yàlla yërëm te ba léegi lu ma doon wax dama koy gis man làmb xalaatuma si découragé mooy sama bonheur moom laa am découragé bokkul sama yoon waa day daw rek amul taxaw mais yaroo baax moom li ma koy dénk kii wallaay asim bu duggee samay toolu maam dina xam ne fii yoonam newu si murit gan du yeewuy béy murit loo wax wala Badou boo leen ci amee question ndax man ñii moom li ñuy waxante nii ñoom dama koy bëgg a laaj booy la ndax xam na enjeu combat bi combat bi mu jógee mbokkam la ñu nar koo fekk biir Ngunjaan ndax xam na enjeu combat bi ak lan moo ko ci wax waaw père làmb ku nekk xam na nu mu demee Pape Mbaye laa bëreel yàlla may ko ndam yàlla na ko jig bi ñu bëree ba léegi dañuy déggante si jàmm ak salaam man loolu laa xam quoi waa xaalis moo ñu boole woon jeex na yàlla dogal kii laa am combat muy yaroo baa kon lépp lu may waxati si moom laa koy wax waaw li ma koy jox rendez-vous mooy yàlla di ko ñaan jàmm ak salaam mu am ko nag ba mu doy sëkk ak ay mbokkam ak ñu mu war a andi dara bañ a manqué mu ñëw normal man loolu laa bëgg ma jàpp ko duma ko daan ko waaw Murit waaw Birame Gningue ginnaaw bi mu la nuyoo bu baax a baax gan la jaajëfal bu baax a baax di la gën a ñaanal aussi yàlla gan laa taxawu ndax sa taxawaay si làmb au niveau de Ngunjaan vraiment ñëpp a ko rafetlu ndax ñun bu ñu demee ba ñeme lii tey vraiment ci sa sago la quoi parce que tey yow lañ doon gis bu ñuy def suñuy formation kon bu ñu ñëwee tey ba yàlla dogal ñu nekk ci lii dañ lay jaajëfal bu baax a baax ginnaaw bu loolu passé damay wax ak ki nga xamante ne moom mooy Boylo Boylo nekk doomu Ngunjaan Boylo yàlla dogal wax na ko léegi fi mu jaar ci làmb xale la waaye def na lu nekk ci làmb Ngunjaan parce que booy wax mbooloo rek ay mobilisation niveau de Ngunjaan booy bii def na fa lu garaaw ci làmb waaw ñu dem ba yàlla def aussi mu am ay tolof-tolof yooyu mu nekk nag mu mel ni dañu gisaat yeneen xar kanam ci moom ma koy laaj est-ce que làmb boo ci nekkee di am tolof-tolof est-ce que bu fekkee sportif nga dëgg war na laa changer maanaam ni ngay doxalee loolu mooy première question bi deuxième question bi nag mooy ginnaaw bi mu nekkee ci Ngunjaan ñu bëri moom lañ tegoon boot te ba léegi aussi xale yi ñu ngi ci kawam est-ce que dina nangu kii fekk ko Ngunjaan daan ko loolu lan la ko mën a indil après loolu leer na ñaari question la maanaam ci mën naa ne nga jóge ci defet ndax war naa mën a soppi sa doxalin ci làmb wala ci biir Ngunjaan non loolu moo ko defee rek gorewuma man ñi may topp dafa am lu ñu gis si man bu njëkk ba topp ma bëgg ma te yàlla tax su ma daanoo dafa naa li may jot si appel su ma daanee sax du ma ko jot su ma daanoo li may jot si encouragement su ma daanee sax du ma ko jot
kon man nit ñi yàlla moo jël ma dugal ma si xolu nit ñi loolu yàlla dogal na ko ba pare kenn mënu si dara yaa ngi dégg man xale bu ndaw laa wallahi al azim su ma doon daanu 100 fois sax xanaa may dem stade bay gëstu di gis benn nit mais xalaatuma dellu ginnaaw ndax dama xam ne làmb ji bu doon maanaam dëkk la penc laa fi am penc moom laa am si làmb ji loolu dama ko xam bu baax a baax a baax a baax yàlla defal ma ci ay firnde li may gis lii du tolof de man gaw ma xale bu ndaw di am tolof ay jaaruwaay laa ko mën a jàppee jaaruwaay moom laa ko mën a jàpp mais xale bu am ay ñaari loxo am ñaari tànk gaw ma ne mun nga nekk si tolof nag lañ ko mën a tuddee ndax loolu lay nurool image am lay joxe mais man li ma gëm mooy maanaam nekkuma sax si tolof man loolu laa gëm ndax samay supporter nu ñu ma bëggee rek man daf ma yem si àdduna yàlla mun na ma ci suturaale lu ne wallahi azim man yoruma mbooloo bu ndaw man mbooloo bu mag laa yor ñëpp ma bëgg ñëpp may supporter mag yeeg xale yeeg ndaw yi Medina fi keroog bi ma fiy génn ñu bëri taxaw nañ fi di xool seen bët mais liñ fi gis dañu yéeme si àdduna si koo xam ne si defet la jógee kon tey gi ni man maa war a def lépp taxaw dëgër nekkaat si yoon bi te yoon bi du ma si mos a jóge nag tey laa ko gën a ñeme tey laa ko gën a bëgg tey laa si gën a nekk incha allah. deuxième question bi Yaro Baax di la fekk Ngoundiane comme say tollu ma a ca ñëwaata mu toll ci la ak fi mu toll ci làmb mu mel ni dafa nekk ci ay tolof te xale yi aussi ñu ngi ñëw ci kawam waaw est-ce que dina nangu kii fekk ko Ngoundiane daan ko man Birane yàlla daf ma defal maanaam mémoire boo xamante ne dama ko ciy sant bu baax saabu du fóot boppam nag mais du loolu man boo gisee yaatal bii sax mun naa ni bu ma demee ba ñii di bëre ak man Bébé Lirou laa njëkk a bëreel bi ma promoteur bi wooye na ma da nga bëgg a bëre ma ne ko carrément su ma sañoon bu ma am adversaire Ngoundiane yaa ngi dégg ndax man loolu moo ma gënal mu dem jëlal ma Bébé Lirou yàlla dogal li muy dogal maa ngi koy nuyu bu baax kii nii bi mu ma wooye dama ne ko bëgguma am adversaire Ngoundiane xoolal ma fu la neex mais bu mu nekk Ngoundiane mu dem xool kon loolu maanaam ay mission yi loo xam ne maa ngi koy dox pour lamb ji yaatu maanaam mën a dem ba Réfane mën a dem bu ay waa Ngoundiane ak Touba la ñu war a bëre normal foofu sorantewul ñoo mën a mayante xaalis man sama rakk bu jigéen tuubaatul lañ ko maye barki Dembo Njaay waaw te koñu kii nii yaayu ko jur jëkkëru kii moo kii ñoo dëkk sama rakk bi damay leeral rek sama rakk bi jigéen bi kiñ ko may yaayu kooku si koñu kii la jógee yaa ngi dégg kon ñu ñëpp ay mbokk lañ fii dañuy rafetal rek mais àdduna am na yoo xamante ne maanaam yaa ko mën a rafetal mu rafet yaa ko mën a booyi Ngoundiane yi booyoo dañuy xaar bu jamono neex man benn booy laa gestu may ko sens mu fakkastalu sama kaw ma dégg si lu ne waruma woon sax bëreeg moom ma jël avance bi sama staff bi yëpp bàyyi ma xool ku ma woo téléphone mu wax ak man tamit ma jaay leen xol bu tàng si weeru koor lañ nekkoon yàlla na bu ma am li ma bëgg ma ne combat bi naa ko wekk si koor gi may wóor di julli di ñaan yàlla gëm na su ma demee damay jàpp booy bi daan ko amul sama staff kenn ku ànd ak man amul ñu gedd ma bàyyi ma man tamit ma demee sama xol combat boobu bu ma ko daanoon gëm naa ne sama àdduna day yàqu ndax su ma ko daanoon ñii ñëpp dama leen di bàyyi te yàlla nag lu mu la defal rek da nga si am jàngat bi ma daanoon nag ma wëññeeku waxtaan ak ñoom xam ne yàlla kon day defar mais yàqul quoi ndax xam naa ne su ma si daanoon rek am na leneen lu may gis fugg laay demee ñoom dañu foogoo ne suñu ma bàyyee du ma daan affaire yooyu te xam nga loolu bu commencé am si mbër rek yàqu nga mbër mu mën a doon nag yàqu nga moo tax staff mooy lépp si mbër waxtaanaa ak ñoom nag nañu jàpp te yàlla tax man loolu laa leen di ñaan ngeen jàpp mbër mu ndaw moo gën a nakaree jàppale dafa metti waaw père loolu leer na Murit ci Yaro Baax borom pom bi man de pom baa ngay jeex de waaw Yaro Baax borom pom bi waa Yaro question bi ma amoon mooy Yaro Baax lan moo waral nga choisir jël ki nga xamante ne mooy Boy Lo nga nar koo fekk ci biir Ngoundiane ci biiru mbokkam yi waaw xam nga sànq dama ko dégg si biir waxam ñu ne booy Ngoundiane léegi maam ça veut dire que pare na bu bëreeg moom daal ñu ngi pare di ko jël pour xale yu ndaw yi ma ko maanaam may conseillé ko loolu ak maanaam ak sant la parce que nit xëy na bëre bu bàyyi bëre kii mosu koo dëkku kii mosu koo laaj kon maanaam boo gaa yi taxawee ba di ko laaj loolu maanaam ak cant la kon loolu moom na ko doolee sant yàlla sunu borom waaw naan xale yi tamit encore ba tey dañuy xaar de kii su ma ko daanee ba pare man maay nekk caabiam ah bon képp koo bëgg a jël ku ne maam sama nag da ngay jaar ci man pare nga soo ko jàll ci Boy Lo kon yow ba léegi pare ko si biir Ngoundiane déedéet pare ko biir Ngoundiane de su ma ko daanee ba pare waaw lan moo war a sa choix boobu Ngoundiane lan moo tax nga choisir Ngoundiane non parce que lan moo tax ma choisir Ngoundiane xam naa ne kii su ma ko daanee ba pare xam naa ne moom li ne si moom ak li ne si man su ma ko boolee non Yaro Baax du neexatee
allah waaw su boobaa nag moom caabeem man maa ko yor képp ku pare pour bëreeg moom dafa jaar si man ba pare nga soog a jàll si Boy Lo. kon mbëru Ngunjaan ñi nañ jóg. loolu leer na bu ñu amul deuxième question ci moom ma ñëw ci staffam yi ndax bëgg naa cof ci ñoom même bu dee 2 minutes la wala da ngeen ko off baax na waaw Aïcha yaa ànd ak yaroo baax lu mënta ñàkk rek ndax yóbbante sama yaay moom yaakaar naa xëj na ci oto bu ne. dëgg la waaw asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di siyaare ñëpp di nuyu suñu soxna si borom place bi di ko ñaanal jàmm te di ko ñaanal place bi def ko yàlla def mu doon ay magasin amiin waaw yàlla may ko lu kaw njotoom si li mu bëgg rek yàlla defal ko. di nuyu promoteur bi di nuyu Boy Lo di nuyu Yoro Ba maa village yëpp maa leen nuyu di leen siyaar waaw di leen ñaanal xam ne seen doom moo war a bëree 4e jour Tabaski Ngunjaan waaw képp koo xam ne dëkk nga tubaatul rek muy 96 villages yëpp ñu lay talal loxo Yoro Ba mu lay talal loxo nga jàppale ko si combat bi yàlla defal ko ndam boo amee ndam rek mel na ni tubaatul gi yëpp moo am ndam waaw di wax suñu waa dëkk yi gàddaxay ñëpp di leen siyaar tamit bàyyiwuñ kenn suñu yaayee suñu papa yi suñu mag ñi ñëpp ñu wax seen doom moom combat 4e jour Tabaski ngeen jàpp ko teg ko loxo yàlla defal ko ndam si kaw njortom di siyaar ñëpp di woo ñëpp ku si man ni Alpha Gueye ñu ngi koy woo di nuyu suñu benn grand bu ñëwul nag Gora Touré moom magu mbër bi la quoi moom léppam la ñu ngi koy siyaar bu baax moom it waaw ginnaaw taxawaay bi fu ne lay dem isaan yi mooy loolu noonu ñëw fi isaan yi mooy loolu quoi maa ko fi nekkal moo war a wax sax waaw di siyaar gars yëpp di siyaar ñu àndal nii bëggee naa leen ñëpp di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaanal bër mi bu baax ba suur waa yàlla defal ndam si kaw micro bi jarul muy dellu si joxal ma waaw kenn ci waa Boy Lo voilà champion nuyu nañ la bu baax. ñu ngi leen di ziar bu baax. naka la Abdou Tine waaw. di nuyu assistance bi yëpp. di nuyu suñu mag yi nga xam ne mooy borom place bi. di ko ñaanal tam lépp lu mu si séentu rek yàlla defal ko ba mu kawee njortam. waaw di nuyu promoteur bi ak ñaari mbër yëpp ak àndandoo bi xam nga. waaw di leen woo ñu mobiliser wu rek. waaw kii nii xam nga matuñu gont ba duñu mat xëy. incha allah di woo Ngunjaan yëpp bàyyiwuñ fenn du jaag mbuus naax yëpp dëkk yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di woo. ñaan yàlla ñëw jàpp si yàlla suturaat ñu daan waaji waaw gàtte ko mu dem ñibbi waa pare incha allah. macha allah xam naa ne dinaa ñëw ñoom ñu tàggat.